président mi salmini yimɓeɓe foof yeɓoɓe Vision Africaine TV. Eyyi ko wiide moon tan no mbirɗa ni, Allah waɗi en dañi 200,000 dose vaccin naati e leydi ndi. Ɗum ɗon kam sa ƴeewi heewani par rapport e million ngaji sappo e jeegom fay dow neɗɗo gonɗo Sénégal. Mais pour andinde yimɓeɓe dose uji ɗiɗo ari ko ko wiyete ko cible prioritaire ɗi woni safroɓe ɓe, kala docteur naɓe ɓe, médecin ji ɗi, infirmier ji ɗi, chirurgien dentiste uji, pharmacien ji e ko way noon, sage femme uji, liggotoɓe gal docteur, ambulance ji ɗi, no woɓɓe malade uji foof, kamɓe gandanɗa hoore ma ñande foof eɓe jokkodiri e malade uji ɗi, kamɓe mbatte vacciné. So ɗumen yawti waɗi cible goɗɗo wiyete ko personne du troisiéme âge, mawɓe ɓe, mawɓe ɓe déjà mbiten ko mawngu tan yoni ñaw. Donc mawɓe il faut ko vacciné kamɓene, par ce que ƴewtindam guil corona o ari vraiment lorine few e mawɓeɓe, mawɓe heɓdi tan Allah waɗi jeeyi duttimi e joomumen, donc kamɓene ɓe mballe, par ce que ñawngu so jaggiɓe tan heewi ko ganndeɓe. Ene jeeya hen kadi wiyete ko sujet vulnérable, yimɓe gandanɗa hoore ma gonde ñabbuli chronique, ñabbuli gandanɗa hoore ma gona celluri, comme ko wayni diabète en, tension en, ñaw sukare en, ñaw drépanocyto, ñaw ƴiƴam en e ko way noon, ñaw asma ji chronique, ñawuji gandanɗa hoore ma rhumatisme koyɗe, voilà ko way noon, ɓeɗon so ñawngu jaggiɓe gañatɓe. Donc ɓeɗon gon cible prioritaire o ɓettoɓe waɗen vacciné taw sen pari e on noon enen ñaagui dañde dose uji goɗɗi, par ce que lamgu ne liggon liggue mbeɗa fayida. So ɗin dose uji gari mbiɗama e goni yaacin poti ta poti. Bo yimɓe ndento tan haalullaji kalteɗɗi less, ɗum kam vraiment mi yiɗa ha haalde hen, par ce que vaccin so yeehi ha addama ko docteur eɓe ƴetti kaldi ƴeewi ha kumpiti hen gandi ne moƴƴi, gandan ɗum yimɓe docteur warta neɗɗo e sobre mum tan ƴettude tan arde warde population pour ison raison ngay goto anda ala waɗum docteur watta ɗum. Donc vraiment il faut ko yimɓe hakqillaji men garta yettima no gandanɗa hoore ma, corona o domini monde o, corona o munimi yimɓeɓe, corona o tampini lori. Hande en ƴeewi ko régime wonnoɓe Europe kañum jognomen, kañum mbaranno foof, hande liggeyaji dartima, heewɓe dacci liggeyaji mumen, yimɓe heewɓe nen mbarto, yimɓe heewɓe tampi lorima. Donc ñawngu yettima gandanɗa hoore ma, il faut ko tinnoɗen mbatten hakqillaji e gueɗel, ƴeewen no dañirɗen, no jaltinɗen e ñawngu, ina jeeya hen no wallata men pour ñawngu ummo e aduna aduna noon. Par ce que hande kala tan tawi tan wonɗo heddi taw wonɓe dañɓe, wonɓe dañan ko caɗele. Donc vaccin ene jeeya he ko wawi wallude. Vaccin o wona Amérique naɓe tan, wona Europe naɓe tan, wona Afrique naɓe, enen monde o foof foti wadde vacciné. Donc ɗum ɗon noon ganden kadi enen en gona fewdo vaccin hoɗo jaarete ɗen taw en gala doole mum taw enen liggo hen soit taw dañede. Donc en waɗa wi jeegani tan enen jiiri yo banggueji goɗɗi enen ganda. Donc enen lamɓe men ɓe enen daaro hen noon, mbaɗi leadership mawɗo kamnade pour dañe. Donc so dañama tinnoɗen mbatten hen haqqillaji ko wone nafoore e men, pour keɓen ɗo enen kaali halluji ngala importance, ƴetta internet uji yimɓen kala ko beela pour x raison. Ɓuuri ko hewde ko médecin ji walla waɗɓe frustré tan ɗo gandanɗa wonko beltaki walla wonko jiɗno keɓani, ƴetta ojoji ne kaala wiya o ko médecin kanko haali. Vraiment il faut ko ndenɗen, wona docteur foof kadi darto no haale anda ɗum ɗo, a janggat ganda ɗum mbawa hen haali, sa anda hen oto wiyata waɗen aventuré. Tinnoɗen mbatten haqqillaji hen, keɗɗen yimɓe ganden aduna hanki rawane ha hikku, kala jiɗno anda changement nene aduna. So jii yimɓe ne mayirat ni, so jii aduna on changir ni, so jii avion ngaji ɗiɗo gaari, so jii économie on dartini, on jii ɗum ɗo tan gandata ronko heewi. Donc enen foof tinnoɗen mbatten hen haqqillaji, tinnoɗen mbaɗen hen duwa uji, mbaɗen foof min mbatten haqqillaji e ngale docteur addata ko, tinnoɗen mbatten haqqillaji. Donc ɗum ɗon ko hunde mi jiɗno wadde lancé, mbatten haqqillaji ndewen e ko wirani, keɗoɗen ganden no yarat ni, mbatten hen haqqillaji no fewi. Belma so ari wonko nafoore men, heɓɗo tan wi nono noon min kayi nani min kayi non, vraiment rento naniyam jokkodiri e bawɗo haalande men ko andi, bo wona gandal mum oto wino haalanma hen, par ce que haalanma ko anda. Ɗum noon wawi addande men caɗele walla addanno waɗɓe caɗele, an nowa information mo laaɓani, won tan min nanide il paraît ko oɗo wi oɗo wi non. Vraiment tinnoɗen mbatten haqqillaji, par ce que yettima gandanɗa hoore ma hunde wadde sérieux tigui. Donc ɗum ɗon ne tinnoɗen darɗen hen, kaɓiɗen hen, belma ko jiɗɗon ko hen dañen ɗum. Donc vraiment ɗum ɗon jiɗnomi wadde hen résumé par rapport vaccin kalte ɗo won coronavirus o. Docteur Allah jarama jarama. Joni noon eɗen gandi leydi Sénégal ma won sappo e jeegom million ene fawi temedde jeetata aade, beele ɗum ɗon no wawi heblede tan e ɗum no dabɓo ha yimɓeɓe fo mbawa heblade ha mbawa safrede oɗo ɗafi, walla ma ƴette lajal yogga yimɓe tan no safra hen. Eyyi bon mi sikki mi haali ɗum noon, pour l' instant ko watte ko par cible e calendrier watte définir. Te kadi waɗi vaccine ji Sénégal fanaɓe foof wat dépendre ko dañɗene vaccin ji, enen jogui yakar mawɗo
Odo mboros gonado do won harimen guddum won harimen parce que o lori o gagni o tampini o fuddi mi yottani ganoda hor ma so rena tan bonas donc vraiment dum do jinno wad atiri calendrier wad dependant ko dagnen ko wad définir au fur et à mesure dagna ko wad parce que un comité jodi vraiment dum haw liggey mum ni wad liggey ba fayit te kal yelti e be kala te mbar conseil état on podon wadirti état wasi par rapport à ça donc non ngol ma patini docteur mela yimbe be ha jono bo wirno bo nden yo nil ha jono yo jop gol Hey, merci PMCC. C'est important ganden wonde vaccin bol wawa nafti vaccin il faut ko wadde parce enen fon tu a vacciné c'est enen fo sen jakki nimni wonu courage men gombi tagal leedi en ummoton ngart donc aduna fof dal tank waran vacciné a pari en tu a taw surtout bien donc tim den wite ko gest barrière wonde renta warane maskuji renta totnir juud re dentide dentiden kewi hande ha jangudin tan dedde halam hadam waran fof lamugo vraiment yo dar hen be do hubbindi himbe dentide par dentide ko problème maudi donc enen fo tinuden battenen hakillaaji onon ne presso tinuden bade ligue battono wadde communiquer photoji publicitaireuji yo bade lemde demde fulare no wolofen sose en jolaayen mandingen belma yimbe fof ngandu paama nan ko halte ko dum non kambe yidi vraiment enen fo darden hen baden don do soa goto men fo daro andu harande ko haramu habo hen fotirni belma en odo mboros gondal kam men baw utdeme leedi men di o utdeme aduno globalement belma en dutten gonden do belma en baw wudum fotirni ba enene besnguji men e courage men e leedel men fof assalamu alaykum docteur Ayouba Diarama leegi lan ko xamna ni mo def ko ben ko intiara do ko wala neena faga mo gon fadilu danaka vaccin bi ñewna bu president la republique def nako reception la même conseil population nu wadjal vaccin bi pour population vraiment nu am tout soulagement coronavirus bi ci sante suñu borom té vraiment luñu don xaar la ngi ñaan yalla kay leneen li wara ñew ñew parce que ñaar témer juuni ci fuk ak juroom ben million doomi adama danaka lu ndaw la légui nak bu ko défé c'est important ñu xamal population bi dafa am luñu nane cible prioritaire ño xamanteni ño gëna yel lol dose yi ñew bokku na ci wa kër docteur parce que ñom danaka ñom ñoy ño gëna exposer maladie bu ñëwé ci ñom lañuy ñëw nit ku yaramam soutenti ak yu démé non bu ñëwé ci ñom lañuy jëk jot donc ñom danaka lu tubab di nanta on a perdu un lourd tribu ñak nañ ci wa ko docteur yu bari bu mbass mi doré ci aduna bi ba légui donc vraiment ñoñu ñoy cible prioritaire donc ñom ñuy fajj ñi di ambulancier yi ñi di yobbu maladie yi ñi di def analyse yi ñom ñep danaka gal ko docteur ñom vraiment cible bo xamanteni cible prioritaire la bokku na suñu ñuy nane magni mag bu am 3ème âge am nga 3ème âge mom mag rek dotna doyna fever donc ñoñu tamit gis nañ ke ni vraiment mbass mi lor na len trop sonal nañ len donc yalla def na legui li ñuy am ni vraiment ministère bi dina définir comme ça critère yo xamanteni ñoo ñu jël leen ñu bol leen ci critère yo parce que ñoom personne bo xamanteni soxlo nañ vaccin bi bokku ci ñu ñi naan nit ñoo xamanteni ni dañu amé fièvre yo xamanteni ni fièvre chronique fièvre yo xamanteni ni duñu wër bokku na ci fièvre drette ñukoy wowe cardiovasculaire lool bokku tuddé ngou tuddu diabète
sukar si buy jog ak tension buy jog ak febar deret bo xamanteni ni drépanocytose danaka digënté mbokk ak mbokk amna febar bo xamanteni tamit asthme wala rhumatisme nit ñoo xamanteni vraiment febar yo xamanteni ni dafa xaw metti trop ci lañuy dundé ñom danaka dafa xaw compliqué ci ñom xam nga ñom réponse immunitaire duñu naan seen yaram nu muy réagiré nu muy fagandiko febar bu ñew da fay difficile ci ñom donc vraiment ñooñu superiorité la donc ñaari témet jooni dose yi ñew bëgg nañ vraiment ñooñu tambali ci ñom ba taxna lepp lo xamanteni ni luñu wara def ñu ngi koy ci def ministère bi mu ngi définir ak ñu muy liggéey ndol pour que ñu mettre en place ben système bo xamanteni ñom ñepp kenn duñ bay kenn kenaw danaka ñooñ buñ leen fajé jëriñ la ñooñ buñ leen fajé bu yalla dogalé leneen luñuy jot ko war nañ ko jot filé ki wër filé ki ñaari wër filé ki ñett wër bu ñëwé dina fekk amna luñu tambalé donc danaka lolu da fay yombalal liggéey bi amna ben cadeau bu ma bëggoon bu ci bëggoon sanni manam da ngay dégg ay wax jo xamanteni bon luñu naan wax du yénul manam parce amna ño xamanteni dañuy xaw wax lu leen neex ci vaccin bi ak yu démé non nañu wolu keur docteur docteur yi danaka nit ñu jang xam seen am seen xam xam ci walu fajj xam nañ ci lu bari té ñom duñu sétane seen wa rew ñu leen di galankor ñu leen di lor ñom ni ni tolo nañ fo xamanteni ñu naan comme comme adina wëngul képp comme comme gi dafa nasax instant bi ni ku titul dina jaxal nit ñi parce que ñu nekkon biti rew bo dina ñu mbokk bawol yi mbokk fouta yi wala mbokk yi di côté Louga ñoo jambur jambur yi ñoo nekkon biti rew di liggé di daan seen doole di dimbalé wa rew mi légui nak vraiment compliqué na trop bu ñëkkon kaw dafa tékki won lu bari mais instant bi ni parce que ñi seen liggéey ñak nañ seen liggéey ba danak entreprise yi tej nañ nit ñi mënuñ def dara ñu leen doon dimbalé kenn dimbalé tu leen donc mbir mi dafa xaw doy war donc instant bi ñaari mbir ñoo am dañu gorgorlu ñu am vaccin bu ñuy dimbalé ñu continue di gorgorlu ci luñu naan dendanté bi moy gestes barrières dendanté bi moytu di nuyenté safanté bi ñu moytu ko ñu daldi sol suñuy tak suñuy masque c'est important tak corona bi tolna fo xamanteni ni lorna indina galankor bu bari adna wërgal képp ñun danaka dañuy nek di wax rek parce que dañoo jox parole ñuy wax mais ku waxulit yang koy dund intérieurement donc vraiment lolu mbir mo xamanteni ni xawna ñu sonal trop pexé buñ ci am vaccin bi ak dennante ak gorgolu ci ces barrières globalement ndax yalla dimbali ñu boros bi jëy fi amnañ yaakar vaccin yi buñu ñëwé mais danaka ñun fuk ak juroom ben million doomi adama lañ lu ñëk ñëw li amnañ yaakar que dina am lu mu def au fur et à mesure état yi tamit ñu ci def lu seen kemp lay katan lu ñu mënta am buñ ko indé ñu yok ko ci rek ñu continuer non di seen loxo jotul seen ginaaw ñu daal di leen dimbalé donc vraiment lolu buñu défé non peut-être ñëpp dinañ ci jot mu dimbalé ñëpp mu doon gënal ci adna wërngal kepp